Wow, Bunny. Wow, I'm very how complicated. Me jiral nigga, ni la deme. First time you made you say mom. Ben Saturday night, la won't ver ben ter. Mingi sol ben body boer. Def sir, ma walk like a troll, muna ma. Melo kam la la bobby crash. Tangi kastu ni dim. Drag down sama yai daf ma yoni ya kam tima. Daf ma internet ta Hawaii um bed de buguma. Mu fek ma vidi ma yedu. Okay, la la zobu body kerso suni yente body mu sul. Jamal simbalit buru bari rek koy for ñima don di ngat ñom ñepp am tor ak muju mol yorna tay kim taru kat ak tenu lisa yama gënal sama bop fokk mu tok ci sey nopp wax ko show yima top hein des fois mu xiru xalat bëgg dugg ka mu sisu ma yëngal bop décourager ne ko tama don ka kanam bu néré wor bari day sew la la dofuma bay jawlé pom ak néw baby wax ma lan mo xaw dila to sama appel gisatuma sey rappel ma ngi ci mauvaise humeur gawa sign jotna ci yenen rumeur da nga am benen gain dafa melni da nga jappal en du li lañu waxante won sun djel ben bis la ko wom raccroché chez ma oné ma sisu dugu galem fekk ko mu ñax ak ben bay buma bokul on ak classé 1 gang du tapé ton demone kaw delu si khalis day maye fit ma firi gono wacci mu dal en tout cas la la de point mag la la simom la tipsi simom la bardé simom la tipsi simom la bardé simom la tipsi simom la bardé simom la tipsi la seule question qu'on se pose jarna ko wara jaru I would have said.